taalibe Baay képp ku ko dox bëgg yàlla bëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekk ci koñ ma ne koñ booba xam jàkka na fa ña fa nekk nañ nekk ci tariqa murit nañ nekk ci taalibe Tiwaawoon nañ nekk fu ñu mën a doon gannaaw ay jullit lañ te mënoo def ak ñoom doo taalibe Baay laa wax jullitay mbokkam bu mu taan jullitay mbokkam du ne taalibe Baay rek ñooy jullit yi loolu mën na xam duñ jullit yi waa ji soo fi bëggee def taalibe Baay ñuy jullit yi suñu waxee ci Baay ngay yàq programme yi xoote loo xam ne nit ñi mënuñ koo dégg da ngay tooñ àddina bi Baay dafa dëkkoon ak nit ñi di dox di dajeeg ñi nga xam ne ay jullit lañu xay ñi duut ay jullit sax muy dajeeg ñoom te mën a déggoog ñoom lu tax yow nga bëgg fee nekk rek suñu waxee nga yóoxu ci Baay rek dafa programme yoo xam ne gëmoo ko soof nit ñi mën a too nekk ak ñoom yàq programme bi yàq liggéey bi jàngoo jàngale woo jaamuwoo yàlla jaxasoo ak nit ñi juboo ak jullit yi nga bëgg fee nekk ne taalibe Baay nga duhoo ko taalibe sa bakkan nga doo benn taalibe Baay Baay ngi nii maa ngi leen koy wax dafa defoon ay tool di liggéey ci Taïba du yéen ñëpp gis ngeen ko fii lañ daan dem ci Taïba nekk fa ay fan xamu ci woon soxla dafa bëggoon a yar nit ñi ñu nekk ci liggéey ay nit ku leen jiite bëgg ñu mucc xam dara da nga leen digal ñu nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla def leen julli di ñuy ay mbokk ngeen xandoo di liggéey bokk dajee ci jàkka yi def benn sappe buñ taxawee ci sappe si buñ xam kii taalibe la buñ xam kii du taalibe la bul faale sax kuy xabdoo kuy saddloo defal yàlla muy sa borom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy imaamu sharia julit yi yëpp alxuraan lañ bokk di jàng kaaba ga mooy xibla ya képp ku nekk ci loolu mbokkam morom ma nga baleen tasaar yi gi ngeen di def ak xatal gi ngeen di def du noonu bëgg nga Baay wóolu nga ko na la doy liggéeyal ko topp ko déglul digalam bàyyil tereem dee ci joxe dee ci xañ dee ci mer waaye defal julit ñuy ay mbokk say mbokk lañu gënoo leen nit nga rek comme nit ñi ñoom nit lañ comme yow xatte baa nga jëm ëllëg soo bëggee bàyyi nit ku ko bëgg danga ko topp waajile nit ku ko bëgg te toppoo ko bëggoo ko juma xam ji ci Marina du gis ngeen ko de soroole di gis ngeen ni mu koyee du gis ngeen néegam su tuuti soosu banqoo la ngeen defe ne mënu ko woon a tabax yàllaa ko doyoon néega boppam bi néeg su xat soosu mooy saal bi ci lay recevoir gouverneur yeeg président yi ñëpp ci la leen di recevoir xam fayda ba dee nag ci lalam boobu da lay tëdd teg fa toog ma soo ñëwee du génn du dem fenn foofu lay toog nga wax fe moom sa soxla soo ko mënee nga wax ko soo ko mënul nga dem su ko yàlla joxee dara mu hubbi bunt bi di téléphoné di xoote xanaa doo ñëw seet si ma tabe rek la su jeexee mu xubaat ko parce que bëggut tëj jaamu yàlla xamul lu mu leen jox xamale këram gi muy xamee ak mbooleem jullit yi noonu la daan def nit génne ne foofu ba tey defe ne kii dafa jaawale li ma may def na ko ba tey dana may gone gu ndaw dana may gone gu mag dana may mag ci boppam dana may jigéen dana may góor dana may ku baax dana may ku bon